Salam TV. mooy bàkk ba. Salam TV. lépp luy actualité mbaa société. Salam TV. politique people revue de presse. wala diine adresse bi daal benn la. Salam TV. dina leen jox bis bu yàlla sàkk. ay vidéo yu tàng jër yu amul fenn laa la wax. salaamaaleykum gone jàpp jàngoog Thier Business Pro nee naa la yow boo jaayul yére ak i daal ak i tubay kenn mënu fi jaay yére ak daal ak tubay booy yaa baax jërëjëf moo tax bu koor gi tollee fii rek danaa jaar yaa baax cëb ndax xam nga ñun da dee ngéwél te dafa bokk suñu ñuy dem ci nit ñu baax ni nga xam ni dañuy def lu baax te di ko wax di ko jëf ñuy dem ci ñoom am na solo di leen feeñal baa yaa ngi ci jàmm naka si kër waa kër ga ñëpp alhamdulilah mbaa boutique bi tarkal kon sant yàlla bu baax léegi nag comme dama ne woon naa fi jaar comme yow ci def lu baax rek te weer koor gi dama feeg 10 jours ak nii gisuma dara lu ma dégg te mbay waxuma dara xam nga dama jàpp ni rek boole nga maag moom rek xam nga yooyu yëfam yu bon yooyu muy def rek mooy tëgg li njaa li ko xale yi di wax dama tëgg li njaa di ma suul ker waaw jël pour man daf ko jox enveloppe bi rek mun naa wax moom looloo ma fi indi tey waaw ndax yow yaa ngi ci lépp xale bu baax nga waaw dañ ñoo boole woon moo tax ma ne xaar naa jég si fii laaj la ba xam dëgg la waaye dama xaw a saay-saay dama xaw a saay-saay Business Pro sama xarit bee Thier waaw yow lay tudd léegi yegg si yaa baax wallaay Thier Business Pro yaa baax xale bu am jom nga dëgg la xale bu nangoo liggéey dëgg la xale bu bëgg a yaraax ndeysaan yaa am jom sa place bii si soo fi kenn ku ñëw toog nga jënd ataaya mu naan wallaahi awaay Thiero Thier bon koor sama waay nga daal daa kontaan doy wadde da nga baax wallaahi Thier Business Pro yàlla na sa jàmm yàgg amiin ndax dëkk bi yaa ngi fii liggéey lu am solo dëgg la wàccee kaamil li ma neex ci Thier Business Pro li ma neex ci Thier Business Pro wàccee kaamil bi ngay def chaque at ñaanal ñëpp wallaahi sa waajur bu góor ba yàlla na ko yàlla xaraat maag yow ñoo koy présider dëgg la chaque année dëgg la waaye yow ku baax nga wax laa bi sa mbaax léegi man daal ñoom noonu laa mel noonu da laa mel bu baax la mel waaw bu baax la waaw chaque année waaw ndeysaan maam dëgg la dëgg la ma la xamee yàlla dëgg la moom lii moo tax ma xam la dëgg la moo tax lépp lu may def rek moom laay jiital waaw yaa may wax si wàllum koor gi joxaguma ko dama doon leerlu ko yaa ma ko doon laaj mais dama doon leerlu waaw ñëw na ma di ma laaj wàllum koor gi dama expliqué ndax def naa ma ne 15 jours gisante pour man sax dafa voyage. Tu n'as pas confiance avec moi. non nit ku baax la. Tu ne me fais pas confiance. parce que moi non. tu n'es pas en confiance comme moi. non mais qu'est-ce qui se passe. damay laajte. dinaa làkk tubaab. qu'est-ce qui se passe. mais laajte xanaa ay. mais li yàq de lu ma yàqee da mais heureusement yow da nga baax ba di ànd ak lu baax ndax Ahmed Dramé moom ngay àndal. waaw bëgg bi nga ko bëgg. ak taxoon gi nga ko taxoon loolu gis nañ ko. dëgg la waaye nit booy ànd da ngay ànd ku jub. waaw am na bu la jëlee teg na ci wetam. da ngaa jub sa jub moo tax. soxla woo soxla dara ci moom. dinaa la wax après moo gën a yóbbu ci yow. ñaar ñëpp. nee na ma koor gi mu des ci koor gi. na ma jox 500000. yaa moo wax de. bon jaar na waaw.
te man ak yow lu ñuy jëflante bokkul ak moom lu muy jëflante ak déggoo lu ma la wax déggoo lu ma at bii nii at bii nii seen at la cëm parce que di ngeen xam ne ay bor ngeen ko sekkal yàgg nga jël waa Yaraax yëpp saa yu ma la yóbbantee nga jox la si borom waaw am na chaque année mu koy def mais bii dafa ne mu yéen ñaar da yëkkati 500 000 teg sa loxo Ouja maa ngi dem ci yaay Yaya Sall jënd gerte jaaf ngay moom mbay xam nga man dama tàmm gerte yaayu Yaya Sall yaa ngi ne yaayu baaba sama xarit boobu yaayu mama ja ah ñoom samay goro la ndax man maa ngi génn kii Nikita Jaynaba laay génn waaw maire bi nag daf maa bëgg ndax ni ma bëggee Jaynaba moo tax chaque jour may jënd gerte jaaf def sama participation waaw ñoo ngi dem waaw man daal sama ndogo bi incha allah yow ñëwal rek kon jeex na merci Thiel business incha allah merci Thiel business àndoo woon man dama tàmm bu ma ndogoo wuyul bul dem waaw mais mbay nag mënoo jaar bi te mën a yow amul luñ defante waay Thiel nag mënoo ko laal waay mënoo ko laal Thiel nag waay benn paire bi rek baax na moom ay du soldat waaw yow daal lii nooy na da neex mbay début bi la rek yal na sa jàmm ya koor gi desee 2 jours waaw maa ngi lay jox wuya incha allah yow yëpp ñaam yal na sa jàmm ya yàlla yàlla dafa jàmm ooy loo bëgg yàlla dafa jàmm yàlla na sa jàmm ya dama tam ci mo ndogo ko ci ni kete jàmm man ndogo damay lekk jàmm jënd naa la kër ga mënoo jaar bi te mën a yow amul luñ defante waay Thiel nag mënoo ko laal waay mënoo ko laal Thiel nag waay benn paire bi rek baax na moom ay du soldat waaw yow daal lii nooy na da neex mbay début bi la rek yal na sa jàmm koor gi desee 2 jours waaw maa ngi lay jox wuya incha allah yow yëpp ñaam yal na sa jàmm lii mooy gaam bi kon man dama am gaam bee ngi nekk nii lii ngay naan waaye képp koo xam nag mbay da nga tëju sa yaram bi di am jafe-jafe nee naa la bii ngay sangoo